أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi dellu si waat nan di leen jottali nu yóbbu Cheikh Mouhamadou Mountakha Cheikh Basir Xaadimu Rasul ak nu yóbbu Sëriñ Mountakha ak cantam ak ngërëmam bokki jullit yëpp rawatina bokki taalibe yëpp ci xew-xew bu rëy bi nu jógee muy weer wu tedd bi nu génne tam amoon yéene dundalal ko Sëriñ Tuuba ci biir toolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir diine lislaam lépp dal ci sunu borom ni mu koy waxee liggéey bi mu amoon ci passé bu rëy ak yéene ju yaatu ak gisin wu rafet ci bëgg yéene ci ñëpp njariñ bëgg mu ànd ak ñëpp ñu dundal ko ni ko sunu borom santaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ko ni waaye ni ko Sëriñ Tuuba daan dundale bi mu yaree liggéeyu Sëriñ Tuuba bi ni ma koy waxee rek murid yi gisee ko ni mooy maa doon ko ay kilifaam bañ dénk ko ma parce que yéene téyel kilifaam yooya yàkkale leen liggéey bi yaatalal leen ko ni mu koy waxee baatu sëriñ sunu borom di gën a kawee liggéeyu Sëriñ Tuuba bi di gën a jëm ci kanam loolu mooy passé fa mooy yitteem mooy yéeneem ci loolu la nekk fu mën a nekk lu muy dugg loolu la ciy jiital waaye mu dugg ci weer wi ak yéene ju rëy parce que bu rafet yitte ju kawe waaye ñëpp yi ko ci loola ñoo ci doxin woowu mu ànd ko ñëpp dox ko doxin bu rafet bu mat sëkk ci wet yëpp genn wet di sut waajoo ay cant yu yaatu yoo xam ne moom ma ngi koy sant ci xolam bind fi yëpp leen ñaanal yónni nu ci nu itam loolu ci suñu kem kàttan loolu ci gën a mën a yaatal ci ñi mu àndaloon liggéey bi ci wet yëpp mooy ci joxe ko ci ndogu ya ci ñoom doon àndal njàng mi waaye kilifa yi nga xam ne kilifa ñëpp ënd nañ seen suukari koor seen addiyi koor jotiwut ak addiyi daara ci dara nga gis ku ñëw andi amaloo yu bari bu ne mën a lii ci lee la jëm bee ci suukar koor sa bii ci daara ja bii ci liggéey Sëriñ Tuuba lépp wane rek yéene taalibe yi ak seen passif ci ànd ak Sëriñ Mountakha liggéey Sëriñ Tuuba bi Sëriñ Mountakha gisee ko noonu mu rëy ci moom lool ni mu koy waxee rek xelam di ca dal waxtu wu nekk njortam di ca rafet waxtu wu nekk ndax yitteem jëpp mooy lu jëmale liggéey bi kanam te mu gis nit ñi yéene ji am ci ànd ko moom ba lépp jëm kanam loolu moo dal xelam moo sedd xolam ba tax na lépp lu muy wax cant yooyu la ciy jiital bu nu yónnee it cant yooyu lay bëgg nu jiital ko bala nu wax dara kon sëñ bi sant na ñëpp gërëm na ñëpp fas yéene ànd ak ñëpp liggéey Sëriñ Tuuba bi dañ ñaan itam daje ñëpp naan daje tawfeex Sëriñ Tuuba ba lépp yomb nu lépp yaatu lépp barkeel ba na ko Sëriñ Tuuba bëggee mu jiitu ñu defee ko noona ñun ñëpp kenn ko ne la nga ci jiitu yéene nga gën ko man sëriñ bi la mu ci doon dolli rek muy ay kàddu yu néew na mu ko daan waxee xam na ne liggéey Sëriñ Tuuba bi rek yitteem xam na ne taalibe yi it ànd ak moom liggéey bi rek mooy seen yitte mu bëgg nag léeg-léeg rek ñu waxtaanee nu ñuy ànd liggéey bi te nu muy gën a yaatoo gën naa yombe nit ci moom gën naa yombe ci nit ñi mooy bu demee ba am fan yu mu bëgg a ñaan ñu may ko mu dallu tuuti mu ñaan ñu may ko mu dallu ko tuuti dellusiwaat ñu àndal liggéey bi ndax xam ne ne liggéey moom nit ñi moom noppaluwuñ liggéey bi du jeex waxtu ne mi ngi suñ kanam dafa doomu aadama nag mooy def léeg-léeg yëngu ak dal rek moo ñoo ànd ci wàcc suuf xaraka wa sukkoon loolu nag kon ginnaaw bu ñu ànd ak moom lu ci waxtoom jot ñu jox ko day yombalal la ca des bu ñu waree yëngu nu yëngu bu ñu waree ne dégg na dégg day tax bu ñu jógaatee mu yombalaat yëngu ba ca kanam moo tax sëriñ bi ne dafa bëgg ñu may ko diir fukki fan ak juróom mu ama tuuti ak dal di siwaat ci liggéey bi ñuy waaj koor gi ñëpp xam na ne ñaanoon nañ ko mayoon nañ ko yombalal na ko liggéey koor gi bi koor gi jàllit mu di ko ñaanaat bëgg ñu mayaat ko mu dalaat tuuti ñëwaat mu ànd liggéey bi nee na kon fekk weer wi da am fukki fan ak juróom ne ko ñëpp jéggal moo xam ab daayira la moo xam kilifa ko soxla la ak soxla su mën a doon ndax ci koor gi dañoo waxoon ne daayira yi nañ ko jéggal
waaye kilifa yi ak yenn soxla yi mën nañ ko def waaye mu bëgg na fukki fan yeeg juróom moom nañ ko defoon ci balaxloo ñu defaat ko yii mooy ñëpp jégal ko ñëpp may ko kenn bañ ko yittewoo ba mu diir fukki fan ak juróom yàggut mu del siwaat ci liggéey bi nu del siwaat ànd koog moom lépp gën na yombaat ci noonu gën a yaatu gën a yorom waaw rek la ci doon sàkku doon ko wax nee na kon na ko ñëpp may ba weer wi am fukki fan ak juróom ak yitte ju mën a doon nee na kay xanaa day ñaan rek sunu borom wuutu ko ci yitte yi ci barkeb Sëriñ Tuubaa ba kenn ku ne yitte jëng ko waroon yitte woo sunu borom yombalal la ko waaye falal la ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa ba mu desiwaat nu ànd ko waaye moom jëmmam ñu may ko ba weer wi am fukki fan ak juróom mu dellu siwaat ñu àndaal liggéey bi wéyal ko nee na yàlla nañ ci dajeeg tawfeex Sëriñ Tuubaa yàlla nañ ci dajeeg ngërëmul Sëriñ Tuubaa yàlla nañ ci dajeeg barkeb Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf.